loo xam ne du sa problème xanaa xamoo ni jamono bi nga toogee di ko lijjanti sa nopp sa bët sa yëg-yëg sa gis-gis lépp ëllëg yowmal xiyaama yaa daf leen di interroger ñuy wax benn par benn. xamoo ni yowmal xiyaama nit ki day ñëw taxaw yàlla di ko laaj nit dafa mën a wax mën a lay nga jékki-jékki di weddi rek yàlla téye li nga xam ne mooy làmmeñ ne cër yi nag wax leen loxo bi naan maa sàccoon pëy bi naan maa njaaloo woon tànk bi naan maa duggoon place sàngam bu nekk di wax. moo tax ndeysaan mu ne ko yow waa ji li may laaj amalu la importance te nit buy wax day wax loo xam ne daf ko itteel wala mu dugg ci loo xam ne yoonam a ngi ci ndax jamono bi nga koy wax sa yoon nekku ci malaaka yi ñu ngi koy bind ëllëg dañ la koy teewal te yàlla daf lay laaj. mu daal ni ko damaa jiw jéggal ma mais pour mu wax ko baal naa la daf ko tontu sootu Yuusuf aaya boobu nga xam ne yontu yàlla Yuusufa bi nga xamante ne bii doomu bàyyam ni sàkkal nañ ko pexe biñ demee ba gisante waat lii la leen Yuusuf wax bi ñu waxee ne